أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. mbokk ji ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara dellusiwaat ak yéen ci sunu ñetteelu taxawaay ci masala bi nga xam ne moom lañu wax shaddu rihaal ila qubuuril anbiyaai wal awliyaai saalihiin. maanaam nit koo xam ne dafa takk ab tukki, mu dugg oto wala avion wala mu war fas tukki jëm ci barab ziyaara ay xabru ay yonent wala ay nit yàlla. est-ce que diine daf ko tere wala déet? ndax dañu gis ku ñuy wax Mor Gueye muy ñaawlu lu ni mel ci ay nit yu nekk ci barab boo xam ne dañ fay ziyaare kenn ci nit yàlla yi, muy ñaawlu loolu di wone ne takk ab tukki dem di ziyaara ji ab bàmmeel loola xëtt ndigalu yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. ñu bëgg a xam nag ndigalu yonent boobu ban ndigal la ak fan la ko yonent bi diglee. pour nag dellu siwaat ci masala mi, sunu taxawaay bii ñu jóge bu ñaareel bi ñu ngi ci doon leeral ne masala moomu musul am werante ci boroom xam-xam yi, am ci kenn koo xam daf koy dàq wala di ko tere. loolu amul woon. musul am itam ci saxaaba yi kuy tere am moroomam wala kenn ci saxaaba yi di tere kenn ka ci tukki bu mu tukki dem ziyaara ji ay xabru mu tere ko ca wala lu ko niru. loolu musul am ci saxaaba yi. démb nag déglu naa Mor Gueye mu def beneen waxtaan boo xam ne 59 minutes la. comme dañoo tàmbali woon silsile nag ma jàpp ne xëy na day leeral ci masala mi dara, fekk ne day continuer ab xuloo bu mu doon xuloo ak jamaatu ibadur rahman rek. coow la bëri na lool ba àgg foofu daanaka xaw a jege 1 heure de temps te wax ju am solo amu ca. am na ay benn wax rek yu mu wax ci ay xadis yoo xam ne dégg ca saxaaba ya nee na dégg noonu lañ ko déggee woon, ni ko Ibnu Taymiya déggee noonu lañ ko déggee woon. waaw dégg nga Abu Hurayra ba muy dem ca tuur ba xawma lan, après Arfaja ci Musannaf Ibn Abi Shayba. waaye yooyu dinañ ca ñëw bu ñuy ñëw ci xadiisu laa tushaddu rihaalu illa ila thalathati masajid, te mooy sunu jotaayu ñeenteel insha allah. kon ca yonent musul tere loolu ku tukki. amuñu benn texte boo xam ne bu jógee ci yonent bi la buy wax loolu di tere ku tukki dem ci fu sori di siyaare ci ay bàmmeel. amut itam ci saxaaba yi ku tere woon loolu texte. amul ci aaya alxuraan itam aaya buy tere loolu. amut itam ci boroom xam-xam bu doon tere loolu. moo tax ñu bàyyi woon lépp ca yonent ba mu ne zuuru alqubura, dem leen ngeen ziyaara ji bàmmeel yi wala dee leen ziyaara ji bàmmeel yi, fa lañ ko bàyyee. ndax amuñ texte bu ñuy wax lu gàtt ak lu gudd, fu sori ak fu soriwut, da ngay tukki wala doo tukki, da ngay war wala doo war. loolu amul texte boobu amul ci diine ji. buy am nag benn texte lay doon, mooy laa tushaddu rihaalu, ci la Ibnu Taymiya jafandu. loolu danañ ci ñëw. wante bu weesoo xadis boobu amul leneen. waaw amul leneen.
kon musta am benn werante ci gaa yu baax yi ci borom xam-xam yi ci ay may ci mazahib yi ci lépp ci fenn ñuy doxal loolu ay at ay siècle di romb nit ñi di def loolu di dem di takk di tukki di ziyaare ji bàmmeel dégg nga noonu ba daanaka 8e siècle Ibnu Taymiya feeñ jamono mu bokk ci xalaatam yi nga xam ne daf ko wéetewoo mooy wax ne daganut nit di takk di tukki di ziyaare ji ay bàmmeel walaw bu dee yonent bi la sax daganut moom moo njëkk a wax loolu foofa la wax ja tàmbale après nag Mor Gueye mi ci Ibnu Taymiya boobu la rootee ak sëriñam yi nga xam ne ñoom itam ci Ibnu Taymiya lañ jokk amut beneen borom xam-xam bu topp kon ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo wéet ñoo def li ñuy tuddee shuzuz maanaam feddi géew borom xam-xam yépp nekk ci benn côté yow nga feddi géew féete nële tudd Ibnu Taymiya ak képp ku ànd ak yow kon loolu xalaatu benn borom xam-xam na ñu waxoon ne nag sunu jotaayu tey li ñuy indi mooy borom xam-xam yi maanaam li nga xam ne moom la ñu wax ci masala mi buñ ne takk tukki ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam dagan na nag ci borom xam-xam yi borom xam-xam yi sopp loolu bëgg ko di ko wax loolu mooy takk tukki ziyaare bàmmeelu nit yàlla yeeg yeneen yonent yeeg yépp foofu lay dugg dégg nga kon amut ci diina lu koy tere loolu lañ bëgg a def sunu ñetteelu taxawaayu tey faaw ñu leeral nag ne Ibnu Taymiya ba loola amee moom mu am xalaat boobu wax ko bindu ko def ci ay débat ak borom xam-xam yi jëlee na ca coono bu rëy a rëy moom Ibnu Taymiya borom xam-xam yi mu jamonoon teel ak ñi ñëw ci gannaawam ñépp ñaawlu gis-gisam boobu ndax moom sottiwu ko woon ci xabru yépp sax moom yonent ba la song maanaam masalam ziyaare yonent bi boobu la bu foofu la nekk moom di daj kenn waru koo def maanaam ba taxaw fii dem ziyaare ji waaye takk tukki dem ziyaare yonent bi loolu moo daganul ci diine loolu nag di wax ju yees joo xam ne dafa jëngal xolu jullit ñëpp moo tax nga gis Ibnu Hajar al Asqalaani ci Fathul Baari boo fa demee da nga fa fekk muy nettali Ibnu Taymiya ak gaa yi werante wi doxoon seen diggante nga xam ne Ibnu Taymiya dafa indi lu yees taq yoo xam ne mooy li Mor Gueye wax nii rek ba mu ko indee ñëpp a mer boroom xam-xam yi dal ci kawam Ibnu Hajar daal ne nag wa hiya maanaam masala boobu Ibnu Taymiya indi te mooy araamal takk tukki ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga masala moom mu indi wa hiya min absha'il masaili al manqulati an Ibnu Taymiya bokk na ci masala yi gën a ñaaw yi nga xam ne jëlee nañ ko ci Ibnu Taymiya yi nga xam ne neexul kenn Ibnu Hajar wax na loolu ci Fathul Baari nga xam ne borom xam-xam yi ñëw ci gannaaw Ibnu Taymiya dañ doon ñaawlu maanaam jëmmi Ibnu Taymiya di tere tukki te amu ci dalil loolu ay tappale boo demee ci téere bu ñuy wax Zaxaa'irul Qasr fi taraajimi nubalaa il asr libni Tuuluun da nga fa fekk itam muy nettali Ibnu Taymiya wuute gi mu wuuteeg maanaam borom xam-xam yépp ci masala yu bare daf caa boole nag masalam takk tukki di ziyaare ji xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Ibnu Taymiya dafa wax ne loola mooy yàlla la safaru maasiya la kenn du ci wàññi julli waaw wa anna inshaa as-safari li ziyaarati nabiyina sallallahu alayhi wasallam maasiyatun la yuqsaru fiha salaa wa baalaga fi dhalika wa lam yaqul bihi ahadun min almuslimina qablahu loola mu wax kenn musul wax loolu
mooy lii Mor Gueye wax maanaam nii waxam ji pour yow da ngaa jàpp ne maanaam ak sunna lay wax te daa am fu mu teg ak yooyu déedéet wax la joo xam ne amut nit ku mos a wax loolu lu jiitu Ibnu Taymiya nga dem ci téere bu ñuy wax A'yaanul Asr wa A'waanun Nasr kooku Salaahuddin As-Safadi nga xam ne ci gaa yi Ibnu Taymiya la bokk sopp Ibnu Taymiya lool tarjamal ko tarjama bu rëy a rëy foofu waaye nag wax na ci biir tarjama bi ne Ibnu Taymiya dafa wéetoo ay masala yoo xam ne masala yu garaaw la yoo xam ne daal moom indi na ca wala mu ngi cay dooleel ay wax yoo xam ne wax yu tegewul fenn la wax yoo xam ne jumhurul ulama dañ koo ñaawlu anduñu ci mu ne amut ca loola nag masala yu bari yooyu nga xam ne daf ko wéetoo lu ca gën a garaaw masalab ziyaara bi mu tere wa ma dammara alayhi shay'un ka masalati ziyaara wala shanna alayhi mislaha igaara daxala minha ila alqal'ati mu'taqala wa jafaahu saaxibuhu wa qala mu ne ci sababu masala bi ci la duggee kaso ci la ko ay xaritam itam meree ndax daa indi loo xam ne boroom xam-xam yépp dañ koo ñaawlu nga dem ci téere bu ñuy wax daf'u shubahi man tashabbaha wa tamarrad Taqiyuddin al-Hisni moom moo ko def nettali na ca masala bii wax boroom xam-xam yi niñ ko ñaawloo dal ci kawam mu ne summa inna shaamiyiina xam nga Ibnu Taymiya Shaam la nekkoon katabu futya aydan fi Ibni Taymiya li kawnihi awwala man ahdasa hadihi almas'ala allati la tasduru illa mimman fi qalbihi daginatun li sayyidi alawwalina wal axirin sallallahu alayhi wa sallam mu ne boroom xam-xam yi dëkk Shaam bind nañ dal ci kaw Ibnu Taymiya fatwa ci kawam ngir ne moo njëkk indi masala bii di tere tukki ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy masala moo xam ne du génnee ci kudul ab xolam kudul koo xam ne ab xolam mbañeel daf caa am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la Hisni wax ñooñu nag ñoo jamonoon teg Ibnu Taymiya wala ñu topp ci jamonoom ñëw ci gannaaw am na ci masala bi ñu ko takfiir moom Ibnu Taymiya génnee ko ci diine ji ci sababu loolu mu wax maalikiyuun yi ak shawaafi'i ak yépp dal ci kawam wa waqa'a al-ittifaaqu ala tadlilihi bi dhalika wa tabdi'ihi wa zandaqatihi loolu lépp masala bee ko waral boo demee ci téere bu ñuy wax al-Jawharul Munazzam Ibnu Hajar al-Haytami da ngay fekk muy dal ci kaw Ibnu Taymiya te la ko sabab mooy masala mi wax ne bam ko kooka maanaam day wone ne Ibnu Taymiya tekkiwul dara ma huwa illa abdun adallahu allahu wa aghwaahu wa albasahu ridaa alxizyi wa ardaah wa bawwa'ahu min quwwati liftiraa'i walkadibi ma aqabahu alhawaana wa awjaba lahu alxirmaan dégg nga te masala bii moom moo waraloon loolu boo demee ci Mulla Ali al-Qaari moom sharaana téere bu ñuy wax Shifaa bu Qaadi Iyaad ca biir téere ba wax na ca ne Ibnu Taymiya gàttañ lu na ci masala ziyaara yonent bi ba xaraamal ko waaw tabaarakallahu naka noonu am na keneen ku shara Shifaa ku ñuy wax Shihaabuddin al-Xafaaji moom itam ba mu indee xadiisu laa tattaxizu ittaxadu qubura anbiyaihim masajida yu mel noonu wax na ne dégg nga i'lam anna hada alxadisa huwa alladi daa ibna taymiyata wa man tabi'ahu ka ibni alqayim ila maqalatihi alshani'a allati kaffaruhu biha wa sannafa fiha subki musannafan mustaqillan wa hiya man'uhu ziyarata qabri nabi sallallahu alayhi wa sallam wa shadda arrihali ilayhi فتوهم أنه حمى جانب التوحيد بخرافات لا ينبغي ذكرها فإنها لا تصدر عن عاقل فضلا عن فاضل سامحه الله تعالى بودمي كتير بنيو الأجوبة المرضية عن الأسئلة المكية ولي الدين العراق الحافظ العراقي وخننا وما أبشع مسألتي ابن تيمية في الطلاق والزيارة وقد رد عليه فيهما معا الشيخ الإمام تقي الدين السبكي وأفرد ذلك بالتصنيف فأجاد وأحسن
Subki moomu dafa bind téere bi mu tontu Ibnu Taymiya ci masala mii tuddee téere ba Shifaa'u Saqaam fi ziyaarati xayril anaam dal ci kawam bu baax a baax ci cadre xam-xam. dafa am ku ñuy wax nag ak Cheikh Mouhamed Bakhit al Mutayyi moom mooy mufti Égypte bu yàgg ca jamonoom moom moo préfacé woon téere bi nag wax yu dal ci kaw Ibnu Taymiya ak ñi topp ci gannaawam ci masala mi pour ngeen xam rek ne masala mi moom Ibnu Taymiya ba nga ko waxee ba tey jii boroom xam-xam yi dañ ko yàgg ñaawlu wax bu tegewul ci xam-xam la amul dalil lu dul ay tappale dara néewu fa wala bu amoon dalil sax am lu wér kooko kenn rek moo ko wax boroom xam-xam yépp dañoo wuute ak moom kon wax bu tegewul fenn la ñu door a ñëw nag ci boroom xam-xami ngër yi lan lañ wax ñoom. boo demee ci Shaafi'iya yi al imaamu Nawawi ci téere bu ñu wax al azkar booy xool ci téere bu ñu wax abasul wahabiyati bi kutubil ulama kashful xafa bi abasil wahabiyati fi kutubil ulama maanaam wahabiya yi am na ku bind téere di wane fo yi ñuy fo ci téere jàmbur yi di changé ka dugal ko génne ñoom buñ demee ci azkar ci téere Nawawi ba mu waxee da ngaa war a ziyaare xabru yonent bi xabru ba dañ ko dindi baatu xabru bi def ci masjid maanaam ziyaaratu masjid rasulillah te fekk Nawawi moom ziyaaratu xabri rasulillah la bind ñoom fo yooyu ak caaxaan yooyu dañ koy faral di def dégg nga mu ne i'lam annahu yanbaghi liman hajja an yatawajjaha ila ziyarati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sawa'un kana dhalika tariquhu am lam yakun ku aj rek da ngaa war a ziyaare ji yonent bu ne da ngaa war a ziyaar du koy romb ak koy jaar de fa yonent nekk ak fa nga doon ajee ay kilomètre la kenn xamul nu mu toll boo fa doon tukki ngoon ngay àgg pour ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugee Màkka dem Medina moom Nawawi itam wax na ko ci al majmuu sharh muhazzab ci wàllu ziyaara wa yanwi zairu min az-ziyarati at-taqarruba dégg nga wa shadda ar-rahli ilayhi li Ibnu Taymiya di tere dégg nga Ibnu Hajar al-Haytami dégg nga ak Iraqi ci Tarhu Tasib dégg nga al imaamu Zahabi Maawardi ñëpp loolu la jox boo demee ci Shaafi'i ki Xanaabila yi bokk te Ibnu Taymiya foofu la bokk moom rek moo ca beddeeku waaye ñoom ñëpp maanaam dañoo sopp ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonte da ngay takk tukki dégg nga loolu la Ibnu Qudaama wax ca Mughni daati indi ay xadis yu bëri yoo xam ne day ñëw ci wàllu ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci Insaaf itam ci téere Xanaabila yi da ngay fekk itam muy ñaaxe ci loolu maanaam takk tukki ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Kashaaful Qinaa bu Bahuuti moom itam dafay wax ci loolu mu ne laazimu istihbaabi ziyaarati qabrihi istihbaabu shaddi rihaali ilayhi mu ne bañ ne sopp nañ ziyaare yonent bi sa sopp nañ ko bañ ko waxee rek la duggaale maanaam tukki ak ñàkk tukki ci la duggaale ci biir maanaam sopp googa bu jaree nga tukki dem da koy jar loolu moo nekk ci Kashaaful Qinaa li anna ziyaaratahu lil xaaji ba'da xajjihi laa tumkinu illaa wala laa tumkinu biduuni shaddi raxli fa haada kattasriixi bi istixbaabi shaddi raxali li ziyaaratihi comme ki aj buñ ne sopp nañ yow mi aj nga ziyaare yonent bi te yonent yow fa mu nekk mënoo faa dem te tukki woo kon kay mooy sopp nañ nga tukki loolu lañ bëgg a wax
dégg nga al iqnaa lil xajjaawi itam boo fa demee da nga ko fa fekk maanaam wàllu woowu kon borom xam-xam yépp ci ngir yépp dañoo sopp loolu takk tukki ziyaare yonent bi ak yonent yi ak gaa yu baax yi ñu bëree wax nañ lu ni mel boo demee ci ñi nga xam ne tënkuwuñ ci benn ngir itam comme Ibnu Hazm ci Muhalla wax na lu ni mel dégg nga naka noonu Sanaani moom itam wax na lu ni mel ci risaala boo xam ne def na ko ci wàllu woowu wàllu ziyaara qabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak takk tukki bi dégg nga wax na ci subulu salaam nag dégg nga maanaam lu wuute ak loolu kon liñ ca mën a jàppee mooy subulu salaam ak risaalaam bu mujj bi risaala bi moo mujj ndax bu fekkoon ne subulu salaam moo mujj dana wax ne waxoon naa ne nangam mujj naa ca génnaat wala yu ni mel kon nañ jàpp ne ngir yépp dañoo dëppoo ci loolu ci sopp takk tukki ziyaare ay xabru moo xam xabru yonent bi la moo ca gën a yey ak xabru gaa yu baax yépp ak yonent yi ndax daanañ dem di ziyaare ji Seydina Ibrahima al Xalil ak yu ni mel ak ziyaare bàmmeelu nit ya bàmmeelu saxaaba yeeg nit yàlla yeeg yooyu yépp foofu lay dugg kon amul lu koy tere ci diine loolu la boroom xam-xam yu jàpp kon nag sunu ñeenteelu jotaay te mooy nekk bu mujj bi ci la ñuy wax nag xadis boobu laa tushaddu rihaalu illa ila salaasi masajid Ibnu Taymiya nan la ko firee ak boroom xam-xam yi lan lañ ci wax ak téere yi nga xam ne ñoo sara xadis bi yëpp doo ci gis muy wax li Ibnu Taymiya wax maanaam ñi sara xadis bi Ibnu Taymiya keese moom mi nga xam ne bindul téere sarawul dara sarawul maanaam masala bi sarawul ab téere xadis maanaam surraax yépp wuuteeg moom mu am gis-gisu boppam boo xam ne moom kese moo ko am loolu nag suba lañ koy leeral incha allah waaye tey nañ xam ne amul benn borom xam-xam bu ànd ak Ibnu Taymiya du madhab hanbali du hanafi du shafii du maliki du zahiri du ñeneen ñi nga xam ne tënkuñ fenn itam wasalaamu aleykum wa rahmatullah bu ñu jëlee ngiri lislaam yi nag dalee ko ci madahib arbaa yépp amul ci madhab boo xam ne amul ak soññee ci wàllu woowu ci takk tukki ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom dañ ko sopp seen bunt yi ñuy jàngale aj ci ngir yépp boo demee bu ñu waxee nit ki bu ajee ba noppi daa war a tukki jóge Màkka dem Medine ngir ziyaare ji yonent bi waaw te loolu takk saddu rixaal la te loolu la Ibnu Taymiya di tere te bu xasee ba dagan nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon wax bi Ibnu Taymiya indi te mooy xadis boobu di ci sukkandiku loola matul sukkandiku kaay su boobaa takk tukki di ziyaara ji yonent bi wala ngay ziyaara ji nitu yàlla dafa bokk ci jëf yu baax yi rek moo tax ñoom xaajale wuñ diggante ziyaara ji yonent bi ak ziyaara ji beneen nitu yàlla wala beneen yonent ci cadre dagan ak ñàkk dagan waaye nag bu yonent bi moom dafa ëpp doole ziyaare keneen moom moo tax am na ñoo xam ne sax dañuy àgg ci wax ne war na ci jullit donte benn yoon mu ziyaare ji ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam su ajee mu fexe balaa muy génn ci aj gi moom tukki ba Medine àll bu sori lool dem ziyaare ji yonent bi bu ñu jëlee al madhabul xanafi am na téere bu ñuy wax Fathul Qadir al Kamal ibnul Humam moo ko defar ci téere yi Ahnaaf yi la bokk
moom itam dafa wax ne ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooka min afdalil mandubaat am na sax ci yenn charaay muxtaar yi ñoo xam ne dañ ne qaribatun min al wujubi liman lahu saa képp ku am doole am kàttan yore xaalis daanaka xaw naa war ci yow dégg nga ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aj nag Màkka lañ koy defee ñoom nag ci mazhabu ahnaaf yi dañ ne aj su fekkee ne farata la da ngaa war a jiital aj door a dem Médine ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour ma nettali itam ne léeg-léeg am na ay wahabiyuuna yoo xam ne ba tey jii bu ñu ajee du ñu demaat Médine maanaam masalan ñi dëkk Kuwait wala ñi dëkk nangam direct Màkka lay def aj wàññeekuwaat maanaam yii gars yi di song nii di ci fo di kii ñoom dañu jàpp ne takk tukki la te ñoom comme Ibnu Taymiyya lañ àndal daanaka duñ jàddaat dem ñoom koy direct seen dëkk waaw maa ngi gis Ousmane al Khamis mos naa nettali lu mel noonu di genre lépp di reetaan ndax dafa am seen benn waaye xaw ma ab seen benn surga la wala yow ñu ànd ak moom te moom pakistanais la xam nga dañuy sopp yonente bi sallallahu alayhi wasallam biñ ñëwee Màkka mu ne moom faaw mu dem Médine ñu ne ko loolu bokku ci aj geeg yooyu nga xam ne gars yi foofu lañ toll ñoom nee na kooku nag mu ngi am lu ko metti lool ndax moom ziyaare jiwul yonent bi waaw mu koy kokkali nag di wane ne maanaam ñoom dañoo jàngul la xamuñu ne loolu bokku ci aj ak nangam fekk comme côté boobu maanaam ay Pakistan ak ay Bangladesh ak yooyu ñoom ay ahnaaf lañ loolu day bokk ci seen culture ndax loolu moo nekk seen téere yi boo demee ci Kamal Ibnul Humam ca Fathul Qadir dafay wax ne bu fekkee aj farata la aju farata ngay aj da ngay déparé ci aj ba noppi door a dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne su fekkee aj gi nag aju tatawwu la rek yow yaay xool su la neexee nga jiitu nga jëkke ziyaare ji yonent bi bu pare door a sóobu sa aj waaw mu ne la gën ci ab jaam nag mooy maanaam buy ziyaare ji yonent bi mu génnee ci ay damay dem di ziyaare ji jàkka ja na jël ziyaare ji yonent bi moom mu nekk yéeneem maanaam wal awla tajridu niyati li ziyaarati qabri nabi su àggee nag laalaale kaaba kii bi maanaam mu ziyaare wala jàkka ja wahabiyun yi nag moom aks bi la ñuy wax dañuy wax ne da ngaa war a ziyaare bul wax waxu xabru da ngay wax ne damay ziyaare ji jàkka ja boo demee ba ca jàkka ja nag dégg nga boo mënee jaar ci xabru boo kii nga xam taxu na faa ñëw daal waaw boo demee ci maraqi falaax ci téere yi ahnaaf yi la bokk am na xaasiyaam bu ñu tuddee xaasiyatu taxtaawi alal maraqi moom itam même wax bële rek lay répété waat moo di ne ziyaare bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkee aju farata la aju farata bi ngay jiital door a dem ziyaare ji yonent bi maanaam boo jugee Màkka di ziyaare ji yonent bi rek da ngay tukki force waaw ndax loolu moom boo moytul ëpp na fuuf sax diggante Rabat ak Fass bi Morgue doon wax dégg nga mu ne la gën nag mooy nga génnee sa xel damay ziyaare leneen déedéet nga jël ziyaare xabru yonent bi rek def ko sa yéene loolu moo nekk ci taxtaaw yi boo demee ci xaasiyatu Ibn Abidin moom itam ci téere ahnaaf yi la bokk moom itam loolu la wax maanaam sopp nañ ziyaare nitu yàlla yi ak seen xabru wa in ba'uda mahalluha donte mahall ba ngay ziyaare ji sori na waaw donte mahall ba sori na amul problème da nga ko war a ziyaare ji loolu nag yonent bi moo ci rawati léegi keneen doon a ñëw boo demee ci téere malikiye yi da nga fa fekk loolu maanaam ca mawaahibul jalil bu xataab da ngay fekk mu ne gannaaw aj ak umra jubru qabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo cay tege boo ci bàyyi nag maanaam gannaaw ba nga ajee nga umra ba noppi dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
boo bàyyee umra bàyyi nga yiwu rëy rëy dégg nga boo defee aj ba pare umra te demoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam bàyyi nga yiwu rëy ñoom dem ci yonent bi loolu daa bokk ci mbir yi dégg nga noonu di dem boo demee ci madxal bu ibnul xaaj moom itam dafa wax ne takk tukki ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu yonent bi da koo yayoo te boo fay dem nag wóoroo wax ne damay ziyaare ji jàkka yonent bi fa tanfaridu bil qasdi wa shaddi rihaali ilayha wa man xaraja qaasidan ilayha duna gayriha fa huwa fi ajalli taaati wa aclaaha fa hani'an lahu summa hani'an lahu allahumma la taxrimna min dalika bi mannika ya karim waaw maanaam booy jóg di ziyaare ji yonent bi moom da ngay wax ne damay ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam miyaarul mu'rib wan sharif yi ci maliki yi la bokk ba tey moom dafay wax ne ziyaare qabru yonent bi ak ziyaare quburul awliyaa wa saalihin dégg nga amma alxuruju ila ziyarati quburi saalihin wal ulama fa jaizun taala safaru am qasur moo xam la ngay tukki gudd na wala gàtt na ñoo ci yam mu ne loolu moo am ci madhabu Malik seetil alqabas fi sharh al muwatta bu Abu Bakr ibn al Arabi